أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم اللهم صل على محمد وعلى آل محمد وسلم. mbokk yi asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. ginnaaw bi ñu sante yàlla julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ñu ngi nuyu gaa yu baax yépp te di leen ziyaara di leen baalu xaq te di leen baal àq di ñaan yàlla mu boole ñu baal ci mbaaxam ak ci yërmandeem. ñu fas yéene àndaat ak yéen rek ci jotaay yi nga xam ne ci la ñuy fàttaliku gaayu yàlla yi. tey nag ñuy fàttaliku jëmm joo xam ne mooy Ataa as-Sulaymiyu. Ataa as-Sulaymiyu di kenn ci taabixiina yi, jamonoonte nag Anas ibnu Malik muy xaadimu rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam. Anas saxaabu bu mag la. mu jamonoonte gi itam xasanul basari yu ak Malik ibnu Dinaar ak Kalaas boobu tase na ak ñoom ci ak dundam. Ataa nekkoon jaam bu ragal sunu borom subhanahu wa taala ba nga xam ne ragal yàlla gi daa mujj doon xaal ci moom. noonu itam ni la nekkee woon jaam boo xam ne ku bari woon lu muy jooy la ci sunu borom subhanahu wa taala nga xam ne néewaana sax lu nit di daje ak moom te nekkul di jooy. jooy ci yàlla itam lu am solo la, ndax yonent bi alayhi salaam doon na wax juróom-ñaar ñoo xam ne ëllëg sunu borom dana leen keral yawma laa zilla illa zilla. bis ba nga xam ne ku yàlla keralul doo am ker. doon na wax itam naan bu ngeen xamoon li ma xam law taalamuuna ma aalam la daxiktum qalilan wala bakaytum kathiran. bu ngeen xamoon li ma xam kon da ngeen néewal seeni ree te baril seeni jooy. Ataa mii nag di kenn ci jooykat yi. Suwaar Abu Ubayda nee na lu mat fanweeri at yoo xam ne duma tase ak Ataa lu dul ne rek ñaari bëtam day sotti ronqañ. nee na bu ma daan xool Ataa duma ko mën a nurale ak lenn rek lu dul jigéen joo xam ne daa yara dal, maanaam jigéen ju am doom mu faatu nga xam ne boo ko xoolee jeexiti jàpp ak tiit ak jaaxle ni muy fësee ci xar kanamam. nee na Ataa bu ma ko mësaane gis jigéen jooju rekk laa koy mën a nuraleel. daal di wax ne wa ka anna Ataa lam yakun min ahli dunya. daa mel ne Ataa bokkul woon ci waa àdduna. biñ ko laajee ne ko maa tashtahi loo bëgg, dane ashtahi an abki hatta la aqdira ala an abki. dane li mu bëggoon de mooy di jooy ba dootuma mën a tee jooy. nga xam ne da daan jooy guddi di jooy bëccëg. wax nañ ne daanaka foo ko masaan a fekk ay ronkañam mu ngi yol ci aw lexam. mu doonoon koo xam ne itam dund gu ñagas la doon dund, ndax wax nañ ne meññit yi nga xam ne day faral di am ci jamono daana am ba jàll taxataa du yëg sax, maanaam njëg la du xam sax lu muy saf. Saalix Almari yu nee na Ataa maanaam dafa loroon boppam, dafa dundoon dund koo xam ne daa gaañ boppam. nee na am benn bis nag ma ne ko nii ngay dundee de yaa ngi gaañ sa bopp, danaa la warlul loo xam ne nag bu ma delloo sama teraanga. Ataa na ko defal. nee na ma daal di dem jëndal ko sawiq maanaam mooy care rek. ma dem jëndal ko sawiq daal di koy defaral ba mu baax, boole ko kaasu ndox jox ko sama doom na ko demal nga jox ko te na nga taxaw nag ba mu naan ko nga soo ko dellusi. nee na bi mu dikkee nama naan na ko. nee na ci ëllëg sa itam
ma daldi defaat lu ni mel, daldi ànd ak sama doom dem jox ko ko, waaye nag bii yoon moom naanu ko. nee na ma ne ko subhanallah, radabta alayya karamati. ne ko subhanallah, ndax danga may delloo sama teraanga. ne ko lii ma la jox nii dalay dimbale te dalay kàttanal ngir nga mën a taxaw julli ak tudd yàlla tabaraka wa taala. bi mu gisee nag ne Aba Bisri mi muy Saalih Almari mi am na njàqare ci li nga xam ne moom la ko jox mu delloo ko, xataa daal di koy wax ne ko bum la naqari, bi nga ma ko njëkkee yónnee démb naan naa ko, tey nag bi nga ko indiwaatee jéem naa ko waaye dama ko mënut. ne ko ndax saa bu ma ko bëggee naan rek ay alquran ji mooy wàcc sama dënn, mooy yatajarrahu wala yakaadu yusiiru wa yaatihi almawt min kulli makaanin wa ma huwa bi mayyitin wa min waraihi adabun xaliid. ay ji nga xam ne moom la suñu borom di wax ak waa safara, dëtt jooju nga xam ne moom lañ leen di jox ngir ñu naan ko di ko góox noonu, te daanaka duñ ko xaw a mën a jëfandikoo, nga xam ne barab buñ toll rek barabu dee la te du leen tax a faatu, te mbugal mu dikk rek mbugal ma topp ca gannaaw gën koo doyati waar. ne ko nag saa bu ma ko bëggee naan rek ay ji mooy dal ci sama kaw. foofee nag Saalix daldi jooy, daldi wax ne man de dama gis ne man dama nekk ci aw xur, xataa nekk ci weneen xur, maak moom bokkuñu fu ñu ne. nga xam ne wax nañ ne Ataa bu mësaana jàpp ba noppi day fëggatu daldi tàmbali di kat-kat yi di lox. fi mu jàpp itam fi lay toog daldi fay jooy jooy yu métti. bu ñu ko waxee ne ko waaw lii moom lu ko waral, mu ne leen man de dama dëkkmal mbir moo xam ne mbir mu màgg la, ndax inni uridu an aquma bayna yadayillahi taala, man dama nam ma taxaw ci kanamu yàlla tabaraka wa taala. Ala ibnu Muhammad nee na dama seeti woon Ataa as-Sulaymiyu, waaye dama ko fekk mu daanu xëm. nee na ma laaj soxnaam Ummu Jaxfar ne ko ma sha'nu Ataa moom lu ko dal. mu ne ma Ataa de suñ dëkkandoo bi moo doon taal fuur bi bëtam dale ci safara si ci la daanu xëm. nga xam ne bu mësaana jooy nii rek daana tegale lu mat ñetti fan yoo xam ne daf koy jooy. Ibrahima al-Mahlami yu nee na seeti woon naa Ataa, waaye bi ma ko xoolee gisuma ko ci néegam. nee na waaye bi ma génnee ba xool rek maa ngi ko fekk ci koñu néeg bi, ci wetu néeg bi mu toog, waaye li ko wër daa tooy xepp. ma jàpp ne itam xëy na njeexital jàpp la rek, da doon jàpp ba njeexital jàpp mi tooyal noonu li ko wër. waaye soxna sa fa nekkoon moo ne ma déedéet, maanaam jeexital ronqañam la, ay jooyam yu bari moo ko waral. Bisru ibnu Mansuur nee na dama wax Ataa ne ko yaa Ataa li ma zal xusnu, Ataa njàqare lii lan moo ko waral. mu ne ma way xakka al mawtu fi unuqi wal qabru bayti wa fi lqiyaamati mawqifi wa ala jisri jahannama tariqi wa rabbi laa adri ma yasnau bi. ne ko ay gore yow, dee mu ngi ci sama doq, bàmmeel mooy sama kër, yawmal xiyaam mooy sama taxawaay, te ci yoonu jahannama, ci pont wu jahannama mooy sama yoon ca lay jaar, te sama borom xawma lan la may def. bi mu waxee loolu rek dafa daldi nokki, daldi daanu xëm. nga xam ne bi mu xëmee xëm na lu mat juróomi waxtu yoo xam ne julliwu ko. nee na bi mu xiqee
bi mu xeqee ma daal di koy wax ne ko ah yow de bàyyi nga lu mat juróomi julli. mu ne ma ay gore yow, ndax su sama xel demee su ma tàggali ko ak sama sago dangay ragalati ci man dara. daal di nokkiwaat rek daanu xëm bàyyiwaat lu mat ñaari julli ñaari waxtu. Ala ibnu Muhammad al Basri yu nee na Ata gis naa ko benn bis mu génnoon ci ab néew buñ doon waajal doon ko jullee, waaye nee na diggante biñ koy waajalee ba fiñ koy jullee Ata xam na fi ñeenti yoon, nga xam ne saa bu bëtam dale ci néew bi rek mu daldi daanu xëm. Bés Ibnu Mansuur nee na Ata de ngoon gu ne ginnaaw tàkkusaan dañ ko daan dégg muy wax naan gadan Ataa'u fil qabri. Ata de ëllëg lay dugg ci bàmmeelam, maanaam Ata de ëllëg ci biir bàmmeelam lay nekk. Ibrahim ibnu Adham nee na kaana Ataa'u yamussu jasadahu bil layli xawfan min dunuubihi maxaafata an yakuna qad musix. nee na Ata da daan tëdd ba guddi sax muy làmbatu yaramam ngir rek ragal ay bàkkaaram, ngir jàpp ne yàlla soppi na jëmm ja. wax nañ ne am na benn bis mu dem ci fi ñuy wax maxaajim yi, mooy xeeti nàmpatal yi nga xam ne dañ ko doon def, muy ñi nga xam ne dañoo am deret ju dee wala ñu am tawat, ngir bëgg ñu dindil leen ko. mu dem ci barab boobee, xëy na lu mel noonu yóbbu woon ko fa, far ci noonu rek am gone goo xam ne mu ngi yor safara daal di romb. bi ngelaw li uppee safara si daal di jeq di jëf-jëfi. Ata bi mu déggee safara si rek dafa daanu xëm, nga xam ne nun lañ ko yenoo daal di yóbbu këram te yëgu ci dara. am na benn waay mas naa laaj Ata ne ko ma hada alladi tasnau bi nafsik. Ata lii ngay def sa bopp mooy lan? ne ko qatalta nafsan, ndax dangaa rey bakkan. ayu shay'in sanata, lan nga def ba tax ngay def sa bopp lii. maanaam waa ji moom pour moom Ata def na lu rëy a rëy loo xam ne tax na daal muy jooy fu mu toll rek, ak itam di dund boo xam ne dund gu ñagas la. Ata ne ko man de li ma xam ci li nga xam ne def naa ko, li ma ci fàttaliku mooy am na benn pitax moo xam ne sama dëkkandoo moo ko moomoon. pitax moomu dama ko rëbboon boobaak léegi mat na 4 fukki at. ne ko te bi ma ko rëbbee kat ginnaaw ga jël naa njëgu pitax ma daal di koy saraxeel, nga xam ne moom xëy na kon xamut dëkkandoom bi, moo tax demul delloo ko xàq ji, waaye daf ko saraxeel yéene ko tiyaaba ji, comme ni ko Cheikh Ahmadul Xadim jàngalee ci Jawharun Nafis. nga xam ne wax nañ ne bu guddi masaana jot Ata day génn dem ca bàmmeel ya, ca armeel ya. bu demee day taxaw ca bàmmeel ya di wax naan yaa ahlal quburi mittum fawaa mawtaahu. yéen waa armeel yi faatu ngeen, maa ngi yéemu ci dee. loolu lay wax di jooy, di wax naan yaa ahlal quburi aayantum ma amiltum fawaa amalaahu. yéen waa bàmmeel yi, yéen waa armeel yi, li ngeen jëfoon de gis ngeen ko, maa ngi yéemu ci seeni jëf. noonu ni lay nekkee ci armeel yi ba suba jot mu soog a dellusiwaat. am na benn bis ngelaw daal di upp ca Basra, ngelaw loo xam ne dafa ànd ak lëndëm. nit ñi daal di gaawantu daw jëm ci jàkk yi, waaye Ata moom fa muy jullee la taxaw daal di jël ñaari loxoom teg ko ci kaw boppam di wax naan ilaahi lam akun ara an tubqiyani hatta turiyani ahlaamal qiyaama. ilaahi yow sama sang bi yàlla, man de jàpp mu ne woon
danga ma fi bàyyi ba di ma wan màndargay bis penc nga xam ne moom pour moom ngelaw li ëpp maanaam bëggalum suñ borom subhanahu wa taala mu wàcc la noonee ni la taxawee fa muy jullee jël ñaari loxoom aj ko ci boppam di wax loolu ba ni muy xëyee ba suba jot nga xam ne wax nañ ne bu maanaam asamaan si masaana melax wala ngelaw li bu masaana ëpp ànd ak ay melax ak i dënn xataa da daan wax ne haada min ajli yusibakum law maata ataawu istaraaxa naas nga xam ne da daan wax naan lii lépp de maa tax yàlla di leen ko teg bu xataa faatu woon rek nit ñi daal di noppalu nga xam ne noonu itam nga xam ne bu njëg gi masaana seer ci maanaam bu dund gi masaana jafe ata danaan hada min ajli yusibukum xulaa taam law maata ataaw istaraaxa naas di wax ne lii lépp de maa tax yàlla di leen ko teg bu ata faatu woon rek nit ñi daal di noppaliku ata Saalih Almari yu nee na dama laajoon ata as-Sulaymi yu ne ko maa tashtahi loo bëgg nee na ata daal di jooy ne ko ashtahi wallahi ya aba bisri an akuna rimadan la tajtamihu minhu suffatun abadan fi dunya wala fi al-axira ne ko yow aba bisri man de di mu bëggoon mooy ma daal di nekk ab dóom rek boo xam ne dootul dajalooti ci àdduna dootul dajalooti ci àllaaxira Saalih nee na mu daal di may jooyloo ndax damaa xam ne daa bëgg mucc ci xisaab nga xam ne doon na wax sax naan seetal leen ma ci xadis yi xadis boo xam ne roxsa dana ci am ak yolomal ba ma mën a noppaliku ci njàqare lii nga xam ne maa ngi ci nga xam ne moom tiit gi mu tiitoon ci yàlla ak jàq gi mu jàqoon jàpp ne suñ borom daf koy tàbbal safara wal xiyaas billah tax na muy sàkku sax ñu seetal ko ci xadis yi xadis boo xam ne ruxsa dana ci am muy ak yolomal ndax wax nañ ne ata daawut waxtaane sax aljanna nga xam ne fuñ masaana tudde aljanna ci kanamam moom day wax ne nasalullahu al afwa ñu ngi ñaan yàlla jéggal ñu ngi ñaan yàlla jéggal ñu ata daana faral di ñaane rabbi raham fi dunya qurbati wa fil qabri wahdati wa tuuli maqaami gadan bayna yaday di wax sunu borom di déyaaleeg moom naan ko yàlla na nga yërëm sama tumuranke gi ci àdduna yàlla na nga yërëm sama wéetaay ci bàmmeel yàlla na nga yërëm sama taxawaay bu yàgg bi may taxaw sa kanam ëllëg yàlla na nga ma ci yërëm nga xam ne bariwul woon sax lu muy ñaan rawat na ci aajoy àdduna wax nañ Saalih Almari yu nee na am na benn bis ñu am kuñ tëj ci ñi nga xam ne dañ daan toogaale ak moom di ànd ak moom nee na ma dikk ca kooko daal di koy laaj na ko ndax am nga benn aajo mu ne ma aajo ji ma am de yitte ji mooy ñaan goo xam ne day bàyyi ko ci ata ngir yàlla tegg ma tiis wii Saalih nee na ma daal di dikk ci ata daal di koy wax ne ko yaa aba muhammad yow bàyyi muhammad xanaa bëggoo yàlla tegg la tiis mu ne ma aha kay wallahi bëgg naa ko ma ne ko ki nga daan toogaaleel de diw sàngam tëj nañ ko kon nag ñaanal ko yàlla wuññil ko njàqare teggal ko tiis nee na mu daal di yëkkati ñaar loxoom daal di jooy daal di wax ne yow sama sang bi yàlla yow de xam nga suñuy aajo njëkk ñu la koy ñaan kon nag yàlla nañu ko fajal
Saalix nee na waaye laataa ñuy jug ca kër ga rek maanaam waa ji agsi na nga xam ne kon ku suñ borom nangu woon ñaanam la. Ata fekkee na jamonoy Anas ibnu Malik tase na ak alxasan al basari yi ak Malik ibnu Dinar ak groupe boobu. moom nag jaamu yàlla la gënoon a yittewoo walis di maanaam nettali ay xadis ak yu ni mel ak donte yooyu itam yu am solo la. kon Ata dund gu yërëmtal la dund ci kaw suuf waaye dund la goo xam ne itam dund gu barkeel la ndax lépp tawfiixu suñ borom la ak yërmandeem. ñu ngi koy ñaanal suñ borom yokk ay leeram te taas ñu ci barkeem. kon loolu mooy li nga xam ne moo jàppandi woon ngir ñu mën koo indi ci Ata as-Sulaymi yi di ñaan yàlla subhaanahu wa taala mu defal ñu njéggal defal ñu yërmande defal ñu njéggal defal ñu ngërëm defal ñu ay leer ak ay barke ci barke ku sell ki alhamdulillahi rabbil alamin. bu fekkee ne yaa ngi soog a seetaan suñu vidéo xamal ni kat ci chaîne bii vidéo am solo rek la ñuy def kon abonné wul gaaw activé cloche bi comme ça vidéo bu ñu dugal rek da nga ko am ci sa YouTube directement wasalaam. طوبى لعبد مريد صادق لهم بخدمة أو بحب أو هديات نالوا بقف الرسول المصطفى رتبا صلى عليه الذي يعطي المزيات نالوا بقف الذي جاء الأمين به عليه منه صلاتي كل ساعات من المناقب ما لا يحتوي خلم ولا لسان بقبط أو حكايات منها تبحر في علم شريع